wallahi billahi li ma la ci série bi musuma koo daj ci série ci àdduna man faalewu ma dara mais ci biir série bi pour la ne métti bi mu métti au fur et à mesure muy gën a dem tournage yi muy gën a dem man maa ngi sentir maa ngi perte poids parce que sport laa doon def di daw ci rythme di waxaale ñaq sama yëre yi dem ba xotteeku may ñaw sama caay ji xotteeku ma jël sama tenue teg ko foo xam ne day mën a wow pour ma mën ko solaat pour vous dire que ni tenue bi ni mu diisee da doon ñaq bay génnee ndox wallahi nazim ci biir série bi dañoo laal sama personnalité par rapport ak personnage bi Doucouré ma ñëw ci Dux ak ci beneen bagage ci xar kanamu sénégalais yi maanaam bu takkul veeram mën na gis loo xam ni da koy jaawaleeg yëfi démb la en plus tamit maa ngi ci yor benn instrument bu tudd guitare go maanaam bongo lañ ma yàgg xamee muy lu bees yor sama tama takk ko sama ndigg yor sama rajo di ci dégg sama information bëgg café lool café Touba su may dox du ma taxaw moment boobu je jouais avec cœur je jouais avec âme ci biir série bi am na benn moment bu ma fanaanee ci benn regard maanaam comme genre force la regard xeex nañ fa xuloo nañ fa lu ne xew na fa mais bu ñu paree ci loolu bu ñu war a nekk ci liggéey bi le réalisateur mu ni ma jàppal ma tableau bii rek boo paree nga dem tëddi maag tableau boobu ba 7 heures du matin mais défi la bon réalisateur bi nag dafa nekk nit koo xam ni compréhensif la mais ku bopp bee xaw a dëgër mais bi mu nee ba dugg kër Mor Thiam muy kër peñe dox daje kër gi nga xam ne li mu doon wër ci àdduna yëpp ma nga fa ca kër ga nag amaana sama tànk sama frein fa la daggee léeg-léeg du ma fanaan léeg-léeg ma dugg son yoon nekkul sama sob ak sama ñàkk a maandu dugal ma ci lu ne personnage bi nag dama ci nekk nit koo xam ni du ma taxaw benn place maanaam samay tànk du taxaw même bu toogoon di waxtaan sax tànk yi ni la def en même temps muy waxaate feebar boobu sax am na syndrome de Gilles de la Tourelle muy que ni comédie da yegg foofu noonu gisaguñ ko ci àdduna tout le temps dóore xeex yàq yaa nday jiiñ ma ci viol ma génn sax sama personnage man en tant que Massamba équipe technique bi nag collaboration bi ñu am ak acteurs yeeg yooyu noonu mën naa ni moo ma dàqal sax série bi mën nañ ko defaat mën nañ ko def plus de 10 wala 15 fois ci benn tableau mere ko trop parce que dama doon sonn trop wan ma plan yi moo am tourné benn affaire li sentir ma ko nañ ko defaat moom moo mujjee jéppi day réalisateur boo xam ni liggéey ak moom foog nga pare physiquement mentalement et psychologiquement parce que day liggéey foofu le scénariste bind na scénario bu toog métier mu difficile la parce que chaque jour dañuy yeewu pour xool nan la ñuy defee rythme bi di daw mën nañ ko reprendre plus de 4 wala 5 fois ci même rythme ci laay nekkaat def naa lu mu mës a def gëm bi mooy jaral na ma dem géej taxaw sur place di daw nii sama tànk di waxtu ay nit romb ma personnage bi nag liggéey naa ci tirade condition fond ak énergie di ko raconter une histoire comme narration quelque chose daf may déglu par force. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Avec Woré Boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox temps chaque jour ngay gën di temps ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. ak photo service da ngay fóot léegi mu waaw léegi. foo déggatee bàkk bi bu laajte. maa ngi nuyu kulluhum man Samba Thiam ñu gën maa xam si turu Doucouré. série bi nag ma nekk muy jëkkër sama di kër Mor Thiam peñe dox daje ñu ma ci wooyee Dux au lieu de Doucouré. Doucouré mooy xaritu kër gi gis-gis mi neexul ba tax na day jaawale mbir yi nit ñee. waaw personnage bi may interpréter nag ci jëkkër sama mooy que ni Dux da ci nekk nit koo xam ne bëtam leerul maanaam bu takkul ay veeram du gis bu baax maanaam bu takkul veeram mën na gis loo xam ni da koy jaawaleeg yëfi démb la. ah en plus tamit maa ngi ci yor benn instrument bu tudd guitare go maanaam bongo lañ ma yàgg xamee mais dama jël guitare transformé ko en bongo muy lu bees yor sama tama takk ko sama ndigg yor sama rajo di ci dégg sama information bëgg café lool café Touba su may dox du ma taxaw. Caam. gannaaw yàlla daf la jox ngay takk ay verre. ndax bët yi neexul. man li ma dal ba léegi mun maa expliquer signification bi lan la xaw ma hypermyopie la koy wax xaw ma damaa cataracte. personnage bi nag mooy que ni Dux su day nekk nit boo xam ni amul domicile fixe maanaam amul fu mu dëkk fu ne lay dem fu ne lay fréquenter fu ne nga koy gis mais bi mu nee ba dugg kër Mor Thiam muy kër Thiamène ñi nga xam ne du ñu ay baadoo la teraanga rek la ñu xam. bi ma fa ñëwee adapté wu foofu laa gis sama bopp moo tax fa laay mujjee nekk mu nekk sama kër mais de temps en temps fa laay nekk léeg-léeg ma fanaan fa léeg-léeg du ma fanaan léeg-léeg ma dugg son yoon nekkul sama sob ak sama ñàkk a maandu dugal ma ci lu ne. personnage bi nag dama ci nekk nit koo xam ni du ma taxaw benn place maanaam samay tànk du taxaw muy que ni comédie da yegg foofu noonu maanaam di chercher loo xam ni defaguñ ko wala gisaguñ ko ci àdduna parce que loolu la ñuy xaar di gëstu wala di xool loo xam ni amagut
donte nag feebar bu am la Doucouré ñu naan ko dux tànk yi du taxaw même bu toogoon di waxtaan sax tànk yi nii lay def même buy naan café tànk yi nii lay def même buy waxtaan tànk yi lu mu mënti def ci àdduna rek tànk yi nii lay def en même temps muy waxaale. Mor Thiam def réunion de famille ku ne mu laaj la sa journée te laajoo Doucouré. yow nag yow. sama journée waaw sant yàlla moom alhamdulilah. personnage bi nag maanaam sans domicile bi ma doon domicile fixe aw ma ko fu ne dama fay dem de gauche à droite tey nga gis ma Kër Massar suba Ndar ginnaaw suba Pikine fu ne banlieue bi région yi fépp laa doon dem dama doon dem rek di dem ba si yàgg ma dugg kër Mor Thiam muy kër peñe dox daje kër gi nga xam ne li ma doon wër ci àdduna yëpp ma nga fa muy kër Mor Thiam ca kër ga nag amaana sama tànk sama frein fa la daggee frein bu dagg mooy tànk du taxaw feebar boobu sax am na ñu tuddee ko la boussole genre feebar boobu tamit am na beneen feebar bu ñuy wax syndrome de Gilles de la Tourelle maanaam bu la dalee maanaam yàq rek mooy nekk sa bopp yàq dóore sànni loo fekk lu baax sax nga song ko bu ñu doon waxtaan maanaam yow sa lépp day agressif tout le temps dóore xeex yàq ñëw fekk kuy defar dara nga yàq lu am la lu existé la comme si personnage bi may interprété tey nit mën na koo gis ni lii fan la am lu am la maanaam nit kuy dox nit ku taxaw di waxtaan ak yow te tànk yi di taxaw naan ni fët di waxtaan ci duu te tànk yi nekk ci rythme. awa jaam bàyyi nit jaam dama laa tëjal. koy def fii. bon xam nga liggéey boo ci nekkee moom tout le temps dañ lay xaar ngay indi leneen lu bees donc day personnage boo xam ni dañ koo gëstu sonn ci amaana dal na ma sax ay guddi yoo xam ni damay tëdd ba xaaj guddi jug sama kaw lal toog ci sama noonu taxaw di daw di wax di wax ndax dafa nekk lu difficile maanaam di wax en même temps sa tànk di def en mouvement muy maanaam tey loo xam ni théâtre dañ koy xaar ci ñun di gëstu loo xam ni duñ ko xaar ci ñun parce que bu ñuy def li doomu aadama yi mën jaruñ ñuy seetaan foog ñuy gis leneen lu bokkul ak luñ dul foog ci ñun moo tax métier la moo xam ni métier mu difficile la métier bu metti la parce que chaque jour dañuy yeewu pour xool nan la ñuy defee leneen lu bokkul ak lañ doon xaare bon li ma gën a attiré ci rôle bi nag mooy que ni mooy def naa lu ma mës a def mooy yàgg naa def leneen te nit ñi mësuñu koo gis mais ci par rapport ak personnage bi Doucouré ma ñëw ci dux ak ci beneen bagage ci xar kanamu sénégalais yi nekk diaspora bi ak ñu nekk ci biir réew mi fépp ñu gis ni kii kat dama bëgg ñu gis ni kii bëgg na liggéey bëgg na def dara bëgg na indi différence bëgg na wan ne il a envie de faire am na capacité am na talent et je peux le faire. carte d'identité sax ba ma koy wut damaa gëm bi ma gëmmee laa xam ne sama dara du sotti te pourtant man xol bu rafet laa yor te Mor Thiam dama yaakaar ne man sama rêve la réalisé. je peux faire d'autres lu ëpp doole li may def nii mais nànk-nànk li Sëñ Fallu waxoon tepp moo gën a yuret waaw personne nag ni ma ko préparé mooy que ni jaral na ma lu ne nag parce que dama koo gëm bi mooy jaral na ma dem géej léeg-léeg ma dem ba benn bërëb taxaw sur place di daw nii sama tànk di waxtu di wax ay nit romb ma xam naa peut-être dañ naan kii wérut bari na nit ñoo xam ne bu ñu gisee lii di leen ni ok Doucouré bi ma dajante ak moom plage lii a taxoon mu doon def lii nii des fois sama néeg la fa may daal ma jékki-jékki jóg comme ni ma ko waxee woon di dox nii di def taf di wax en même temps samay texte di waxtaan di wax pour jéem a cohérence ak samay tànk te du am comme du temps benn ñaareel ba mooy kay day personnage boo xam ni jéem ko pour ko moo gën a metti bi ma ci demee ba dugg laa xam ne dafa metti mais sant yàlla bi ma ko réussir ba gëm ni man li may def nii mi ngi tegu ci ligne bi ma ko bëgg muy aar loo ci nekk lu ne na nga ko gëstu avant nga koy def personnage bi nag liggéey naa ci tirade maanaam tey condition ak fond ak énergie parce que tey ci biir personnage bi mën naa taxaw ak nit di wax ak moom di ko raconter une histoire comme narration quelque chose daf may déglu par force parce que amour ak force bi ma koy expliquer day xam ni kii li muy wax ñor na ko parce que rendez-vous de donner et de recevoir la ñuy wax ci ngay jox nag bu doyalagul mënu laa tontu te dama lay jox ba nga doyal ci biir personnage bi ci biir série bi jëkkër sama dama doon am ay textes yoo xam ni mën naa wax plus de 1 minute wala 1 minute 30 di def suma dialogue. bëri nga du ñu plongé man aw ma benn danger du ma sous-marin ay nit ñu set wecc lan bul tiig mukk. maanaam ci même rythme ak énergie di daw te du ma arrêt sans souffle du ma noppalu ko rythme bi di daw mën nañ ko reprendre plus de 4 wala 5 fois ci même rythme ci laay nekkaat maanaam duñ ko jël benn yoon ma wàcc ci deuxième bi non damay gën a nekkaat fi ma nekkoon rek parce que maa ngi conscience ak sama xel
bëgg naa li may def mu méngoo ak li romb. sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max. lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der. dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. ba am na benn moment boo xam ne nag ci biir série bi dañoo laal sama personnalité maanaam muy exemple nekk naa di jouer rôle Dux ci biir série bi ba benn moment yaa nday jiiñ ma ci viol ma génn sax sama personnage mën naa ni dama teg ni man en tant que Samba Thiam ñu jiiñ ma viol boo xam ne defuma ko maanaam loolu ban poids la pesé sama der. éco femme sax dañ koy def nag yow. yëpp si biir. mu jàpp. dafa diis dafa graaw nit nga tiim ko rek ni ko yaa violé diw moment boobu je jouais avec cœur je jouais avec âme parce que sama personnalité lañ laal dama génn personnage bi mais sama xol ak sama jikko ak fi ma juddoo ak fi ma bokk ak ki ma doon laa doon wane ci biir série bi que ni àdduna du neex mukk ci àdduna ba loolu moo dund ko bon sama évolution personnage ci biir série bi mooy que ni commencement bi maa ngi ci woon ñu ngi ci mais dafa mel ni comme genre escalier dama amoon taille xawoon naa am tuuti yaram mais ci biir série bi pour la ne métti bi mu métti au fur et à mesure muy gën a dem tournage yi muy gën a dem jour ak par jour maa ngi gën a nekk ci biir série bi en même temps man maa ngi sentir maa ngi perte poids parce que sport laa doon def di daw ci rythme di waxaale ñaq sama yëre yi dem ba xotteeku may ñaw sama caay ji xotteeku. jaaxal jàppee ma par kaal mais nag bu ma xoolee golo de au moins sax nga xoolee ma sax Pokola. ni Pokola. day dem ba mujj sama paree dama jël sama tenue teg ko foo xam ne day mën a wow pour ma mën ko solaat pour vous dire que ni tenue bi ni mu diisee da doon ñaq bay génnee ndox wallaahi lazim. ma gën a marqué nag ci personnage bi mooy que ni ci biir série bi am na benn moment bu ma fanaanee ci benn regard. fii sans abri la man amu fu mu dëkk dama tàmm dox di fréquente ci ay kër fii mooy sama dernier kër fii mooy sama limite. maanaam comme genre faute la regard fi affaire daje pour piscine bi ma fanaan foofu ba fajar yow génn maanaam man faalewu ma dara ci personnage bi ma nekk mais maanaam dafa ma marqué loolu que nit ki dem na bu mujj amul fu mu tëdd xam na ni bu tëddee ci biti wóorul mu dugg ci biir regard bi tëj ko naa ko tëdd nelaw te foofu la mënu na ma fekk. bon équipe technique bi nag collaboration bi ñu am ak acteurs yeeg yooyu noonu. loolu mën naa ne moo ma dàqal sax série bi parce que entente bi amoon familiale bi amoon parce que ni ñu doon demee gars yi dañoo dem ba mujj mel ni c'était autre chose dañ doon nekk en famille ñoo doon nekk tout le temps parce que nekk nañ plus de di tourner wala lu ko ëpp mais ku ci gis sa morom rek xeex nañ fa xuloo nañ fa lu ne xew na fa mais bu ñu paree ci loolu bu ñu war a nekk ci liggéey bi bon c'est leneen la quoi dañ lay jox xol jox la amour surtout technique bi ñoom bu ñu bàyyi du ñu day dem nañ ba 4 heures du matin liggéey nañ ba 7 heures du matin loolu dañ nañ ko ci série bi. Doucouré yaa ngi jàpp. voilà maam. avec ton ñami là. loo mel ni ku yor vélo nii di dépanaale. doo taxaw. nii laa mës a mel. mais bii. bi tawat la ci man. nii la ma yàlla bindee man. bon moment yi ma gën a touché nag yu particulier ci biir tournage bi mooy que ni Fatma Mboup mel dafa nu woon doomam mais doomam ji dafa ma doon daw ci biir tournage bi loolu dafa ma marqué su ma ko joxee bonbon du ma daw mais su ma yorul bonbon du ma dara bu ma séenee dem ku séen loo xam ne maanaam dañ koy tam day yuux rek aj loxoy daw moo mujj maa ngi moom moo mujj nekk sama énergie maanaam des fois su ma bëggee yeewu la ma bëgg a nekk ci affaire bi dinaa fexe ba xam fan la nekk ma ñëw xaw koo def nii mu xaw a yuuxu ma tooñante ak moom yaayam mer ba xool bi tàng ma daal dem def ni ma war a def vraiment moment bu ma marqué la série bi. défi bi ma ci am nag mooy que ni am na benn jour pare naa tournage ay booru 0 heure
mais dama génn rek di naan café ak yooyu noonu. le réalisateur mu woo ma fekk mi ngi tourné ak Fatma mu ni ma jàppal ma tableau bii rek tableau bii nga may jàppal rek boo paree nga dem tëdd. maag tableau boobu ba 7 heures du matin. te loolu naa ni su ma yëgoon lu may yeewu. mais défi la que ni man loolu moo fa indi te dama ko war a def. après daf ma mujjee neex parce que séquence bu ma neex la parce que dafa am genre bu ñu wax lépp nañ bàyyi lépp. waaw nag réalisateur bi léeg-léeg mën nañ jàppante dañ daan jàppante lu bari bon des fois dama ñëw tourner benn plan man ci boppam dama ne ko baax na c'est bon mun ma noonu dañ ko defaat ñu defaat mun ma nañ ko defaat mën nañ ko def plus de 10 wala 15 fois ci benn tableau. ma mere ko nag mere ko trop parce que dama doon sonn trop mais après bi ma xoolee affaire yi mu wan ma image yi wan ma plan yi mu am bi ñu ci tegaatee beneen fan ñu war a def léeg-léeg bu naree bàyyi sax man maa ngi ko reprendre at lii yëguma ko léeg-léeg ma tourné benn affaire ni ko li sentiruma ko nañ ko defaat ñu defaat ko moom moo mujjee jéppi parce que maa ko doon dolli pour war ko ne maa la ko gën a bëgg. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi tissu pour homme bazin pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. bon réalisateur bi nag dafa nekk nit koo xam ni ku compréhensif la mais ku seq nañ ko quoi mën naa ne bopp bee xaw a dëgër léeg-léeg bu bëggee def benn affaire képp mënu ko teel def loolu mais may na ma chance boo xam ni léeg-léeg ma am loo xam ne dama ko improviser mu nangul ma ko léeg-léeg mun ma loolu luñ def lii ñu jaayante ci maak moom jaayante ci ak maak moom xëy na léeg-léeg moom laay topp léeg-léeg mu topp ma mais day réalisateur boo xam ni liggéey ak moom foog nga pare physiquement mentalement et psychologiquement parce que day liggéey fawut le scénariste bind na scénario bu toog loo xam ne lu casé la lu ñëpp gis la mais léeg-léeg ma joué ba ci yàgg improviser loo xam ne maa ngi toog jékki-jékki am benn femme bu ñëw di wax waxu kaawam ma jékki-jékki yuuxu boo xam ni ma oui loolu dafa ñëw ci man noonu rek après mu mujj ko maintenir parce que nekkul woon ci affaire bi mais daa mujjee bokk ci affaire yi te moom ko permettre parce que mën naa ko def mun ma dindi ma loolu mais dama mujj loolu dafa mujj nekk sama arme ba su ma koy def man sax dafa may daaj ji. maay almaami Thiam. waaye rakku Mor Thiam. moom mu may accordé ma lool parce que bi ma ko defee ba pare genre pare nañ mu waxtaanteeg man mun ma pourquoi pas lii mën nga ci defaat lii dolliwaat ci lii ak lii léeg-léeg damay jékki-jékki problème am wala histoire am ma aj samay loxo ñëpp xam ne fa laa jëm. parce que bokk na ci man ba pare wuy bi moom day ñëw su ma nee nii ba aj samay loxo ne wuy par force day ñëw parce que bu ma jaaxlee fa la. mën naa ne su ma doon wax scène préférée du ma wax benn du ma wax ñaar mën naa ne yëpp sax lay wax. kaasu café gi daf ma neex parce que en tant que Doucouré ñu naan ko Dux en tant que jëmmi Baye Fall la ñuy xool ci man ñu boole ma ci kaasu café lu ma marqué la lu ma neex la sama biir xol nag wallahi azim parce que personnage bi yëpp man café rek laa bëgg man bu ma lekkul sax garaawul mais café Touba su ma ko amee rek dose sax laay wax am ñaari gorge guuxaat sama xol sedd. moom mii nagul damay yor nànk ba adapté wu ci fan bon rôle bi nag moom mën naa ne am na lu mu changé sama dund parce que pour wax Doucouré wax ci wàllu tumuranke mais biir ñu ñëw dagg ko def ko Dux ba pare yóbbu ma ci rythme yóbbu ma ci coono yu metti wóor na ma dama doon sonn tey nga gën a sonn te vraiment lu ma neex laa def te dama yàqamti woon série bi mu daw ba nit ñi gis ko wallahi billahi li ma daj ci série bi musuma koo daj ci série ci àdduna. bon yaakaar bi ma am envers public bi war a seetaan production bii di Jëkkër Sama par rapport ak personnage bi ma ci interprété muy Dux bon man sama lépp dafa naturel nit ñi bëgg ko wala bañ koo bëgg wala comprendre ou pas
je l'ai fait naturellement et je l'ai senti à moi-même te lépp lu ma def yëg ko rek xam naa ne doomu aadama yi dinañ ko yëg parce que je l'ai fait par amour par détermination par ambition par gëm-gëm ak coono ju bari. gis nga jàmbaar dama def benn remarque boobu ba léegi damaa seetlu heure bu ma ñëwee nga may humilier di ma toroxal génni ma kër gi te bii léegi da nga xamul man maay kan. bon bu dee lu bees lu ma jàngat ci rôle bi nga xam ne moom laa interprété mooy que ni art liggéey la quoi. art du ay fo daan roog fo te du fo mais man gëm naa ni art bi may def muy théâtre du ay fo liggéey la te à travers série bii nii Jëkkër Sama di ngeen comprendre bu baax ni Doucouré foowul day liggéey. bon li ma ci jàngat nag te di ko jàngale mooy série bi li ma ci gën a neex te gën ma ci intéressé mooy kër gi nga xam ne dugg su fa la nekk saa neex ne fa ñu tudd ko Mor Thiam maanaam koñ boo dem ci àdduna am na fa maanaam koñ bi nga xam kër gi nga xam ni ñëpp a fay fréquenté. loo guddee boo ñëwee añ. loo teel a yeewu boo ñëwee ndékki day am koñ yoo xam ni kër boo dem am na fa koñ boo dem di nga fa fekk kër googu noonu te ñun loolu lañ interprété génnee valeur maanaam surtout valeur u Sénégal lu positif jàmm jàppalante social compréhension li ñuy wax ni ñoo bokk ndey ak baay ci biir kër gii di kër Mor Thiam di kër peñe dox daje di Jëkkër Sama foofu la xewee. bon diffusion yi nag li ma ci xaar mooy que ni na Sénégalais yëpp dem toog xaar te préparé wu ITV bu dee YouTube la nga dem Crystal Vision abonné toog xaar di ngeen gis lu ngeen mës a gis ci lu ma gëm la nag ndax liggéey nañ ko seen bonheur mooy suñu réussite. bon par rapport ak rôle bi ma def nag dama ko jàppee comme bi may commencé personnage Doucouré bi ma takkee buum bi yor kos dugal si événement yor caaya au début ñu bëri comprendre lu ñu woon te ñu comprendre woon dañ naan kii day forcé lu tax mu def lii nii donc biñ demee ba ci biir ba comprendre li may def ci la ñuy doog a arrêté wu sama rythme ak sama gëm-gëm xam ne li may def dama ko bëgg te xam naa fi ma ko teg. par rapport ak série bi nag di Jëkkër Sama ma indi si beneen rythme bu bokkul ak li ngeen foog mais même tenue la mais yeneen accessoires yu renforcé wu la muy Doucouré dux buy daw boole koog wax sonn yor guitare bëri du leer yor ay verre bëri du lëndëm muy jaawale ay nit mu nekk yeneen renforcement de personnage tey nit bu ko gisee na comprendre ni am na fu ma jëm boo suivre série bi ba mu jeex di nga comprendre. li ma fi indi café Touba dong la wala un peu de goûter ay pomme de terre ma mën a goûter dara delluwaat ndax amu fu ma dëkk. bon bu dee par rapport ak personnage bi li nga xam ne jàpp naa ni waroon naa ko tournage bi dem na ba jeex maanaam su ma yëgoon yokk ci lii wala déet non man li ma def gëm naa ni deuxième saison bu ñëwee liir la bu jóg a juddu te daa war a màgg am tànk te boo amee tànk daa war a dox te bu doxee daa war a joxe dépense. ak Jëkkër Sama di ngeen dund li si biir kër yi Jëkkër Sama Mon Mari sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision. waaw seen série bu bees bi mën ngeen ko seetaan en famille ndaxte série bu ñu mën a seetaan ci réew mi en famille ci boppam la ñu doon wut. Jëkkër Sama série bi moo nar a yëngal game bi si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Jëkkër Sama une création originale de Crystal Vision. Votre vision devient une réalité. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept.